صل على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. sëriñ bi tolloon ci bind bi njaal doon la xamal rek àq yi nga xamante ni moom mooy àq sayxul kaamil li nga xamante ni noonu la amee solo te nga war koo bàyyi xel bu baax a baax. léegi nag mu lay xamal ne la fii mu la fiy jàngal nag ba léegi loolu la lay yëggale rek dugg tamit ci jàngal xamal la kan mooy mbokk dëgg ak kan mooy xarit dëgg yooyu yëpp dala koy xamal waxoon nañ ko ci mbind biir jàll. nee na ba suñ borom fëggee sa xel ak sa xol ak sa ruux ba nga jug yëg ne xam ne am na ko war a jaam am na ko war a sàbbaal te mooy rabbu samawati wal ardi di laa ilaha illa allaahu yàlla mi nga xam mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. nga yëg sa xol ne am na ko ma war a jaam am na ko ma war a sàbbaal ndax adduna kat indiwuñ ma fi ngir ma toog rek di xoole waaye suñu man dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun maanaam bind ñu doomu aadama ak jinne lu dul mu jaamuñu lu dul mu sàbbaale. nga dem nag ba suñ borom jiitu la sa biir xol yee la xamal la kat nga yëg ci sa biir xol ne am na ko war a jaam am na ko war a sàbbaal nee na su fekkee ne booba jug nga ba jug di wuti sayxu na nga xool sayxu boo xamante ni sayxul kaamil la sayxu mot sayxu. xam nga sëriñ bi kon xam na bàyyi na xel ne am na koo xamante ni mën naa nekkub sëriñ te doon sëriñ boo xamante sëriñ mat sëriñ la moo tax mu ne ilaa sayxin xaqin ci sëriñ boo xam sëriñ bu dëggu la boo xamante ni lan sëriñ boo xam dafa raw ci tasawuf sëriñ boo xam dafa jaar ci yoon tasawuf ba egg ci boromam subhaanahu wa taala man laa tegaat ci yoon wa. nee na bu suñ borom wërsëgalee dimbali la nag ba nga am yëg-yëg yooyu am mébét yooyu noonu ba suñ borom wommal la nag ba yóbbu la ci sayxu bu mel noonu xam nga mën ngaa am yëg-yëg ak bëgg-bëgg ci jaamu yàlla ak sàbbaal ko waaye doo am sayxu boo xamante ni moo la ciy teg. mën ngaa am yëg-yëg bi am bëgg-bëgg bi waaye fi mu toll nii suñ borom mën na laa bañ a baaxee nga gis koo xamante ni moom mooy sayxu boobu. nit ki sax mën naa toog suñ borom mu wëlbati ko def ci xolam mu am yëg-yëgu léegi nag ngir jug jaamu ci yàlla tamit wammatal ko boppam nag ba yóbbu ko ci sayxu boobu. waaw fi mu toll nii mën ngaa gis sayxul kaamil ay nit ñëw topp ko fi mu toll nii ñëpp kenn bokku ci foo jóge kii fee la jóge kii fii la jóge kii fee la jóge waaye ñooñu ñëpp suñ borom moo leen wëlbati seeni xol wammat leen ba yóbbu leen ci sayxu ba nga xamante ni moom mooy sayxul kaamil boobu. Sëriñ Tuubaa ne maanaam bu fekkee ne yàlla def na ba wommal la ba nga egg ci sayxu bi ba nga jaayanteeg moom yàlla nga jaayanteel su boobaa nag na nga xam ne bi nga jëlee say loxo teg ci kaw ay loxoom ngir jaayanteeg moom yadullaahi fawqa aydihim suñ borom nga jaayanteel. su boobaa nag fa qum fii hawaahu na nga jug taxaw ci ay bànneexam lépp loo xamante ni bëgg na ko rek na nga ca taxaw ndax sayxul kaamil moom waxoon nañ ko toujours lim lay digal mooy ndigali yàlla yi lim lay tere mooy tere yàlla yi kon ñoom amuñu ndigal yi seen ndigal yi bopp yi ñu lay digal ñoom sax doo toog ci ñoom bañ lay wax sax loo xamante ni lu jëm ci seen bopp la ñoom yàlla rek lañ lay joxal ci leen lay jëmale. waaw ndax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa ni ñu waxee seen bànneex. waaw nee na su boobaa na nga jug taxaw ci ay bëgg-bëggam ak ay bànneexam topp ca lu la digal nga def lu la tere nga bàyyi. nee nag bu boobaa su fekkee ne bi ngay ñëw ci sayxu bi ndax léeg-léeg mën ngaa gis koo xamante ne mën naa ñëw ci sayxu bi doonoon koo xamante ni yàlla dafa defoon mu doon góorgóorlu doon maanaam bëggoon lu baax rek comme dajanteel mu jox ko lu baax ne ko lii lu baax la mu jël ko di ko def luñ ne ko ne lu baax rek moom ak bëggam yàlla ak ruuxam xiif gi mu xiif ndax léegi ruux bu maanaam xeqee maanaam daal di yew daal di jug ngir di jaamu yàlla su boobaa léegi lim gis lépp daf koy bëgg a def ak dund xiif ak mar gi muy mar suñ borom moo tax léegi lu mu gis rek du ko doy lu mu gis rek du ko doy da koy bëgg a jël maanaam ngir maanaam yokk ko ci ak dundam fi mu toll nii waaw. moo tax nag mu ne kooku nga xamante ni moom bi mu jugee dafa doon lëndëm rek doon làmbatu di xool ba yàlla nag muri ay bëtam ba mu gis sayxu bi dëgg mboolem li nga xam daf ko daan def ci ay zikkar ay jaam yàlla yooyu nga xam daf ko daan def rek doon làmbatu xam nga léegi yoonu yàlla du làmbatu yooyu yëpp mu doon def nag bi mu dikkee ci sayxu bi su boobaa sayxu bi day jël ay ndigal daal di koy jox ne ko waxtu wii dee ci zikkar lii del naafila lii del def lii
bu ko defee nag mboolem yam daan def yooyu yëpp nee na ko ba na ko bàyyi te nag xool li ko sayxu bi jox mu jàpp ci loolu te yem ci bañ koo booleeg leneen nag fépp fu mu déggaat nag ak keneen ku mën a déggaat muy wax ci naan lii lu baax la ak yu mel noonu loolu bu mu ko jàpp bu mu ko téye ndax léegi yoon yàlla ku ci nekk ak ruuxam ak dayoom ak tolluwaayam sayxu boo dikkee dana xool sa ruux lim attan mu jox la ko digal la ko natt ko ba mu tolloog yow ndax fi ne caabi ji moom bu ëppee du tijji bunt bi waaye bu yéesee du ko tijji bunt bi waaw kon moo tax sëñ bi di wax ne saa boo dikkee ci sayxu bi waddaa na nga bàyyi kullama lépp loo xamante nii maanaam kunta nekkoon nga tusaaniu di ko jëfee xablu ci bu njëkk mboolem yi nga daan def ci bu njëkk rek nee na boo àndee sayxu boobu noonu nga xam sayxul kaamil la mboolem yooyu yëpp na nga ko baax te jàpp rek moom ay ndigalam li mu la def loolu ndax léegi boo jàppee ndigal yooyu boo xasee ba li ci hadaf ba la ca nekk ci ay njëriñ yëpp boo ko amee rek day indaale mboolem ya nga doon nekkoon noonu yooyu yëpp da koy daal di indaale waat da nga ko ciy amaat noonu soo àndee sayx bi na nga mel ni ab néew fu mu la wëlbati jëmale rek nga jëm fa waaw bul sàkk say ndigal yi bopp naan léegi naa def lii naa ko defee nii boobaa mbir yi tegootul ci sam xel waaw sayx bi li mu la joxe rek nu mu mën a tool rek jëfeel lool waaw mën naa nekk lu tuuti mën ngaa gis garab boo xamante ne fi na doos bi fi mu toll nii mën ngaa gis koo xamante ni mën naa dem ci médecin bi mu jox ko ay garab ne ko yow garab gii dee ko naan suba ngoon kii mu jox ko boo xamante ni garab goo xamante ni maanaam doom bi sax doom bu ndaw lay doon amaana sa léegi mu ne ko xaaj ko nga naan xaaj bi képp kee moom mu jox ko ay garab yoo xamante ni maanaam fi ne doom yu rëy la mu ne ko léegi nag dee ko kii maanaam suba ngoon guddeeg bëccëg dee ci naan te fi ne amaana sax gis nga kii lu ndaw lañ ko jox mais doom bi nga ko jox sax amaana sax dañ ne ko xaaj ko ci digg bi mais doos yi ñoo toll la wut kon yow léegi li la jox rek lu mu tuuti rek defal loolu te yem ci waaw maam def lu bëri te jëlee woo ci benn leer def lu tuuti te am ci leer yu bëri mu ëpp solo nii waaw moo tax ma ne waddaa kullama xablu kunta tusaaniu waaw sëriñ bi dafa jàll nag ngir xamal la jàngal la wax la mbokk ak xarit dëgg mooy ñan ndax jamono mën ngaa gis ku ne woowee ko sa mbokk te fekk sax amaana lii tax ñu wax ne kii mbokk la dëgg mën naa ba ñu ne ci moom mën ngaa gis woowee ko nit woowee ko xarit te amaana lii nekk ci nit ki ba tax ñu naan xarit dëgg la mën naa ba ñu nekk ci moom waaw moo tax ma ne xamal ne mbokk dëgg ak xarit dëgg moo gën a néew ci lépp loo xamante ni lu néew la lu mu mën a doon rek moom moo ci gën a néew mu taxaw ne di la xamal ne la mbokk moom mooy kan dëgg ak xarit moom mooy kan dëgg nee na mooy ki nga xamante ni day dox ànd ak yow ci mboolem lu mu mën a doon bu mettee day ànd ak yow bu naqaree day ànd ak yow bu neexee day ànd ak yow du doon koo xamante ni bu neexee nga gis ko bu naqaree mu dem yoonam waaw maanaam mbokk dëgg saa bu neexee day nekk yow waaye bu naqaree day nekk yow te mbokkit mooy ki nga xamante ni toujours day lor boppam ngir jariñ la waaw maanaam lor boppam ngir jariñ la moo ko gënal fi mu toll nii te toujours day lor boppam ngir yow nga jariñ fi mu toll nii waaw nga xamante ni loolu wute na ak tey jamono ndax léegi am na ñoo xamante ni am na ñoo xam ñu ngi gàddu seeni bagage ci mbedd mi di taxawaalu di wëreelu doon ay dof te lañ nekk lépp loxol doomu aadama génn ca fi mu toll nii te ña lañ koy def mën naa ba ñu génn ca seeni mbokk fi mu toll nii waaw moo tax suñu borom ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas ak yàqute daa feeñ ci jiiri ji ak maanaam géej gi ci lan loxoy fàgguteel doomu aadama yi waaw nga xam te nit ma ngaa gis koo xamante ni tolof yu bëri ci àdduna yu koy dal fii na ay mbokkam ñoo koy teg moo tax boo yoroon bu masalan bu ñu la ko misaal mel ne tame ngay lay di lay nii maanaam affaire yi di génn la cay des ca kaw lu tuuti lay doon masalan tey li olof di wax ne olof day wax ne maanaam ku doon rey say mbokk doo dajee maanaam ku doon rey say noonu doo desee mbokk waaw kon nit ki mën ngaa am mbokk yu bëri waaye ci biir mbokk yooyu sax fële ñi la ciy sopp fi noonu du nekk ñu bëri nii ñu tuuti lay doon ñoo xamante ni qualité dëgg yi tax ñu naan mbokk maanaam du nekk du nekk ñoom nii waaw moo tax mu ne mooy ki nga xamante ni toujours day lor boppam ngir jariñ la waaw yow sax njariñ dana ko taxal moom mu loru moom fi mu toll nii waaw
tayit mooy ki nga xamante ni adduna su la sikkus jamono su la dalee ba jamono dikkal la metti ci jamono taraayu jamono dikkal la ganasi la nee na su boobaa toujours maanaam day fexe ba num la dajale waatee boole waat la defaat la ngay benn say da adduna léeg-léeg mbir yi maanaam yow kenn nga waaye adduna maanaam mën naa toloto fi adduna mën laa tasaare maanaam benn jëmm ngay doon waaye toloto fi adduna mën na laa jaxase maanaam tasaare la nga doon ko tasaaroo nga xam te ni yow da ngay tasaaroo maanaam ci saahir kenn nga ku ñuy gis nii waaye yow ci sa biir maanaam da ngaa tasaaroo fi mu toll nii doonatoo wenn say nii waaye nag mbokk dëgg moom day dikk ñëw ngir boolewaat la indiwaat la ci biir société bi fi mu toll waaye du la bàyyi nga yàqu waaw waaye fi noonu tey da ngay gis koo xamante ni mën naa ne ci àdduna bi muy am mu neex lool toujours nit ñi dañ koy dëgmal jëm si ko ci moom waaye bu naqari ñëpp wanaat ko ginnaaw waaw ñëpp wanaat ko ginnaaw waaw parce que daan tey ni ma leen koy misaalee rek moom mooy tey fi mu toll nii daan doon ne sax xëy na liñ fi nekk tax ñu koy wax waaye mooy da nga daan gis nit ñi nga xam te xëy na dañ daan tukki waaye fi mu toll nii bi ñuy am mu neex lool nit ñëpp ay ànd ak ñoom luñ wax suba ngoon ñëpp a ciy d'accord waaye tey fi ne bi ñu demee ba jamono neexatut amatuñ lañ daan am lañ daan mënatuñ ko fi noonu ña nga xamante ni ñoom lañ daan gis ba mu neexee fi ne dootuñu leen gisati fi mu toll nii moo tax adduna toujours dafa am noo koy xoolee fi mu toll nii waaw toujours daa am noo koy xoolee doon na képp ku ñëw ci yow rek sa xarit dëgg la waaye doon na képp ku ñëw ci yow sa mbokk dëgg la waaw waaye fi ne boo dee am moom loo bëgg moom day am waaw maanaam fi ne ki nga xam ne dafa am maanaam masalan tey ki nga xam ne daa am kooku fi mu toll nii kër gi sax bu fi nekkee lépp lu fi am da koy xam dañ ko koy xamal mu xamal ko waaw donte sax bëgg koo xam nit ñi ñoo koy xamal ne ko lii kat am na fi nangam ak nangam lépp dañ ko koy wax ba mu xam ko waaw fi ne ko am événement am wala xew-xewam dala koy wax waaye yow fi ne boo amut mbir yi yow moom da nga koy dégg ci mbedd yi rek da ngay dégg ñu la xew saa nga ma da jàll na wala diw am na xew waaw waaye yow fi ne yow boo amee tax waxoo nit ñi ñoo naan la fi mu toll nii kat sa xew mi kat ci mbedd mi laa ko déggee xamal ne kat mbokk moom boo amee da nga koy wax nangam da nga koy wax lii fekk yow ñoom sa poste rek lañu respecté waaye doon ne maam jëmmi yow sa jëmm la fi mu toll nii moo tax nga wax waaw moo tax kon seedi daf daan wax lu am solo nee na maanaam suñ borom dana wax ne inna ba'da dhanni ismun yenn ci njort yi mooy bàkkaar waaye waxul ne inna dhanna ismun waaw maanaam dafa wax ne nit soo dee jëflante ak moom ci njëlbeen gi da ngay xaw a ñaaw njort tuuti waaye nag boo demee ba mu won la lu tax nga rafet njort ci moom soo baa na nga rafet njort ci moom waaw waaye fi noonu nii gis nga loolu toujours day am moo tax mbokk lu jafe la waaw mbokk lu jafe la nga gis koo xamante ni bi mu amagut fii fi ne bu bëggee ndox sax bu ko bëggee tàngal fi mu toll dañ naan ko wutil sa gaasu bopp karaa ñu ne ko bu ko fi taal ndax fa yow fi dara loo def rek ñun la ñu kii la waaw ndax da ngaa war a am jom nangam ak nangam lu nañu kii waaye bis boo amee yooyu yëpp moom day yomb ci yow ginaar sax bu dee ci biir kër gi ñu la ginaar dee nag boo xëyee kon adduna dafa am noo xamante ni noonu la mbir yi doxee moo tax mbokk li tax ñaan mbokk la dafa jafe waaw ñu bëri yaa ngi leen di wooye sa mbokk te duñ say mbokk maam ci xaq ci deret nii ci maam yooyu mën nañoo nekk sa mbokk waaye xaqiiqatan dëgg da tax ñaan mbokk dëgg mën naa bañ a nekk ci ñoom moo tax mu ne mooy ki nga xamante ni wa man mooy kam isa rey bu zaman dem sikk si jamono saddaaka ka xartel na la maanaam jamono bu doon neex ba ci yàgg mu dem ba ci yàgg neqari metti ci yow soo baa kooku day def lu tout ngir maanaam boole la ci si jariñ la maanaam toujours li muy def rek mooy boole waat la ngir nga bañ a tasaaru ngir nga jariñ ndax xam nga lu metti ci àdduna mooy nga doon man dem ba ci yàgg mënatoo da ngay gis àdduna ni mu soppi ko lu bëri dootoo ko mënati fi mu toll nii soo baa say soppe yi nga jàpp na ay soppe ñoom ñëpp dañuy daw waaye mbokk toujours dafay nekk muy neex ak muy naqari fi mu toll nii moo tax Sëriñ Tuubaa daal ci teg ne man kat wax naa ne Sëriñ Tuubaa nee na mbokk dëgg mooy ki nga xamante ni dafay nëbb say ñaawteef ngir jariñ la sëriñ bi nee na mbokk dëgg ni nga koy xamee mooy ki nga xam ne toujours li muy def rek moom mooy fexe ba nëbb say ñaawteef ngir di la jariñ waaw
say ñaawteef yi nga xamante ni say sikk la yoo xamante nit ñi bu ñu ko xamee xeeb la ci baa ñu doydal la nee na yooyu toujours daf koy nëbb sa lu rafet rek sa lu baax rek lay wax fi mu toll nii waaw fi na loolu lu jafe la te nee na amaana ku yàq koo xam yàq nañ ko ba nga xamante ni xam nga nit mën na koo rey te deewagut ndax nit ki boo yàqee dërëm rek rey nga ko fi mu toll nii day dox ci àdduna rek waaye fi ne ko dee la fi mu toll nii mu ne nag maanaam mbokk moom toujours ñaawteef yooyu yëpp daf la koy nëbbal boo defoon lu ne weng ci àdduna ba ñëpp xam ko moom daf koy nëbb waaw wala Sëriñ Tuubaa wax moo tax ma ne xultu man yux fil xanaa li yarfaaka mooy ki nga xamante ni toujours day nëbb say ñaawteef ngir yëkkati la waaw waaye day amaana fi ne ñu yàq yu bëree bëri fi mu toll nii kenn yàqu leen ko de seen i mbokk képp waaw mu de xamal nag maanaam léegi xamal ne kat tiir bi indi na ci lu bëri ci teggin ngir xamal la ko ngir jàngal la ni ngay def ba am ay teggin mooy nag lim ci indi bëri na yoo xamante ni képp ko xam am na ay aajo ci lu jëm ci wàllu teggin loola ba ci jàppee mën naa faji aajo tey doy na képp koo seetantal liñ ci indi dana ko doy tey dana saafara képp koo xam amoon na jàngoro jooju noonu jàngoro yi xëy na ñàkk ay teggin nee na maam boo ko jàngi téere bi seetantal ko rek dina saafara sa maanaam sa tawat soos nga amoon boo dem aajo yoo amoon rek dana ko saafara tey tegtal la képp koo xamante am na ay bëgg naa giiju ci wàllum teggin su jàngi téere bi rek dina ko tegtal ni muy def ba xëy na xuus ci maanaam fànn yooyu noonu mi fànn wàllu teggin waaw kon daal boo ci royee te jëm yàlla rek tax subaa mën nga cee jëriñu daal waaw nee na bokk na ci li nga xam moomante moom mooy teggini yoon yi nga xam ne nga ci jaar ba tegginu ndax man ngaa gis koo xamante ni jàngul waaye day am ay teggin mu ne yoon yooyu nag daf caa bokk mooy nga xool lépp loo xamante ni nit ku baax dina ko bëgg rafetlu ko ci wax baa ci jëf ngay jëf loola waaye lépp loo xamante ni wax ju ñaaw wala wax ju bon wala loo xamante nit ku baax dana ko bañ ci wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw nee na nga wat ci ko bàyyi ko loolu yoon bu ñuy jaar la ba am ay teggin waaw ndax dafa am koo xamante ni dafa am ay teggin lool yaru lool ñu daal di koy laaj bis na ko yow de sa teggin yi moom jaaxal nañu lool ni nga def ni sa yaru teggin maam ni nga def ba am ay teggin yoo xam ne yu am solo la nan nga def ba am ko ak ci kooroy ba am ko daal ba am teggin yi mooy ne man daal dama doon xool rek jamono képp koo xamante ni gis naa ne ku réer la ku ñàkk ay teggin la ku xamadi la muy jëf ak la muy wax ba nit ñi di ko muul naan kii ku ñàkk teggin la kenn bëggut a nekk ak moom kenn bëggut a xam ndax ak ñàkk ay tegginam nee na la muy wax ak la muy def lépp man dama koy bàyyi damay fexe ba du ma ko def ndax nam bonee ca moom rek su ko defee rek man su ma ko defee kon noonu lay bonee ca man su ko defee loolu du ma ko def nee na mu daal di xool ñi nga xamante ni seeni wax dafa rafet ñëpp bëgg a toog ak ñoom ñëpp bëgg a wax ak ñoom ñëpp bëgg a jëflante ak ñoom ngir lan rafeti seeni teggin léegi muy def la ñuy def nag nam baaxee ji nii nit ñi rafetlu ko man ma xool loola jiim koo def nee noonu rek ci laa jaar ba am ay teggin yu rafet nee na su fekkee ne yàlla def na nag suñ borom dogal na ci ab dogalam xëy na amoob say xub la teg ci yoon yàlla ci yoon dëgg nee na fexeel ba am mbokk moo xamante ni ci yoon yàlla mbokk mu mat mbokk lay doon mbokk moo xamante ni dafay am qualité yi nga xamante ni moo tax ñu naan mbokk waaw ndax bu fekkee ne yàlla ndax sayxu dafay taxaw ci yow taxawaay yi nga xamante ni mbokk dëgg daf koy taxaw ci yow taxaw ci yow taxawaay yi nga xamante ni xarit dëgg daf koy taxawee ci yow ndax léegi-léegi jamono xaw laa daaneel ba nga xamante ni da nga dugg sa bopp jaxasoo nga jaaxle jàq maanaam yu bëri boo ñëwee jotaay ak sayxu bi gis nga bu waxtaanee ba pare rek yooyu yëpp da nga ciy génnaat nga yëgaat ak bees ci sa bopp yëgaat maanaam ak yokkutewaat ci sa bopp nii mooy nag yàlla nag bu fekkee def na ba tax amoo ab sayxu nee na fexeel ba am mbokk mu mat ab mbokk dëgg wala xarit bu mat ab xarit dëgg moo tax bu ne booy xool ci téere bi Sëriñ Tuubaa daf doon wax ne boo demee ci am mbooloo fexeel ba booy ànd ak nit ànd ak ña ci gën ndax koo àndal rek li ne ci moom rek moom la lay wàll moo tax sëñ bi doon wax ne iza kunta fii xawmin fa saaxib xiyaarahum wala tashab arda fa tarda ma arri anil mar'i la tasal wasal an xarinihi fa kullu xarinin bil muxaarani yaqtali nee na boo nekkee ci ay mbooloo xoolal ñi ci gën ay jikko ca biir mbooloo ma nga ànd ak ñoom ndax mbooloo mi kat doon na ñëpp a yem ay jikko
ku nekk sa jikko waaye nee na xoolee ñi ci gën ay jikko boo ànd ak ñoom ñu wàll seen jikko yu rafet yooyu nga yokk waaye ñi nga xamante ne ñoom seen i jikko melul noonu nee na nga baleen noonu rek ndax boo àndee koo xamante ni ku alko la maanaam alkane googu la lay yokk la lay wàll. moo tax nit ki dañuy wax ne sax bul laaj rek nit ki kum doon ak yu mel noonu xoolal ki muy ànd rek soo xamee ki muy àndal ak kan la soo baa di nga xam moom mooy kan waaw. fa kullu xarinin bil muqaarin yaqtadi képp koy àndal rek nam mel rek noonu nga mel te da ngay roy ci ki ngay àndal toujours moo tax kon bu yàlla defee ba amoo ab sayxu nee na fexeel ba daal moom la gën a néew moom te munta ñàkk amal mbokk dëgg mu mat mbokk dëgg amal tamit xarit bu mat xarit dëgg mooy ci lim la waxoon yii di jaal ci qualité yi nga xam moom lay xarit bi mel ak qualité yi nga xamante moo la mbokk di mel waaw. nee na daal téere bi indi na ci lu bari ci loo xamante ni lu jëm ci teggin la wax ci ay teggin yoo xamante ni képp koo xamante ni seetantal na ko dana ko doy ci ay teggin képp koo xam amoon na ay jàngoro yu jëm ci ñàkk teggin yu mel noonu nee na su boobaa su ko jàngee jëfe ko ay ñàkk tegginam yooyu dana deñ ba mu nekk koo xamante ni ku rafet jikko lay doon ku am ay teggin. nee na képp koo xamante ni ku am xel la tamit su ko jàngee te bëgg a xuus ci li nga xam mooy ay teggin nee na bu jëfee téere bi jàng ko dana doon tegtal ci moom ba ya nga xamante ni indi ko ci biir téere bi sax di nga ko ci mën a xamee fi mu toll nii waaw. bokk na ci yoonu teggin daal mooy ngay xool rek lépp loo xamante ni xel mu rafet xel mu baax dana ko bëgg rafetlu ko ci wax baa ci jëf ngay def loola. lépp loo xamante ni xel mu rafet dana ko bañ ci wax baa ci jëf nga wat ni ko loola waaw. loo xamante ni yow boo gisee nit ki def ko yow di nga ko rafetlu yow ci sa bopp xam ne lii lu baax la nee loolu na nga ko def waaye lépp loo xam nit ki bu ko waxee baa mu jëf ko nga xam ne lii lu bon la nee na yow loolu wat ni ko bàyyi ko rek waaw. nee na nit ki tamit boo dee ko naw ndax lépp loo xamante ni gis nga ci doomu aadama bay ko naw rek loola mu ngi ci yow yaa ubbeegul bunt bi rek waaw. mais lépp looy naw ci doomu aadama ba mu lay yéem ci moom fexeel ba mel ni moom rek lam def rek yow defal loolu soo defee loolu rek am lim am baa sax nga am lu ko ëpp fintoon yi ndax boo ko gënee góorgóorlu di nga am loo am fintoon yi waaw. moo tax mu ne tedd nga ak teraanga amul lu la ci yiir loo xamante ni moo lay teree tedd wala moo lay teree am teraanga maanaam lépp lu leen di rawee ci sa digganteeg sa borom laa gën a góorgóorlu rek gën laa farlu waaye amul lu lay yiir ci mbir moomee fi mu toll nii kon am yitteeg ñàkk yittee fi nekk rek ba ci àdduna sax ñi nga xamante ni fi mu toll nii ñoo ci bëgg am dara gis nga leen toujours fi mu toll nii dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo leen raw ci yoon wa ak fañ jaar ñoom ñu fexee jaar foofu waaw. bu ko defee ya leen faqasal ñee ca kanam ñoom ñu fexee ko moytandiku ba jàll. kon nag yoon yàlla noonu la mel da ngay xool ñi nga xamante ñoo ne ci yoon wa nga roy ci ñoom ñi ci nekkul na nga baleen boo gisee nit ba koy yéem naan kii di ni mu baaxee kii di ni mu kii naa ngi nee na mel rek la fam jaar yow jaaral foofu boo fa jaar rek mel ni mu mel moo tax ma ne isa ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minka maa yu'jibuka bu la nit yéemee ci mbaax bu la nit yéemee ci melokaan bu la nit yéemee ci ay teggin wala ci lu rafet ak lu mu mën a doon nee na fa mu jaar fa rek soo jaaree foofu am li mu am baasa nga am lu ko ëpp ndax boo ko gënee góorgóorlu am loola. moo tax mu ne tedd nga teraanga yi àdduna amul génn kiiraay gu ci nekk amul lenn lu la ci yiir waaw. sa bakkan nag ak sa bànneex maanaam bakkan ak bànneex àdduna ak saytaane mën nañ laa gàllankoor waaye lu baax ak tedd nga teraanga yi nga xamante ni mooy yi jëm ci yàlla moom kemul kenn ku ci yiir kenn amul boo ci jógee jëm ci amu ko la ciy aaye kon dafa nga xeex sa bakkan sa bànneex àdduna ak saytaane ngir mën a am loolu. xasbunaa doy nañu allahu yàlla xasbunaa doy nañu allahu yàlla wa ni'mata amul morom al wakiilu yàlla mu ñu wakiilu yàlla doy nañu te doyloo nañ ko. mooy nag loolu mu saraa waxoon ci ginnaaw rek la saraawaat wax ne waa ji nga xam nañ ko laajoon daa rafet ci ay tegginam ak yaruteem ñu ne ko noo def ba yaru mu ne leen man day damaa xool rek li nga xamante ni moom la nit ñi bëgg bañ ko li nga xam moom la nit ñi bañ ci wax ak jëf ju ñaaw ma bàyyi ko li nit ñi bëgg ci wax ju rafet ak jëf ju rafet ma daal di koy def waaye nag yàlla mooy ki nga xamante ni mooy tawféexal nit mu jëm ci ak njub waaw. kon nag ñu ngi ñaan yàlla mu tawféexal ñu ci njub googu bëggloo ñu lépp loo xamante ni gërëm na ko ci ñun ci wax baa ci jëf lépp loo xamante ni daal yàlla sopp na ko saa bu ñu xoolee gis ñu ca
yàlla nañu yàlla suñ borom saxal ci loolee lépp loo xamante ni suñ borom gërëm na ko ci ay jëf baa ci waxin yàlla nañu suñ borom def ba saa bu ñu xoolee gis ñu nekk ci loole ndax kat jaam bi amul benn pexe boo xam mën na ko def ba topp yàlla ni mu ko war a toppee amul genn kàttan goo xam mën na ko def ba du mooy suñ borom lu dul ne dimbalul suñ borom moo koy maanaam wuutu foofu noonu dimbali ko أصواتكم فوق صوت النبي لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا